Tijaan Haydara ñu koy nuyu di ko ziar sëñ am dina moo ñu dugal ndax dafa am foo tolloon ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam tolloon it ci bindkat bu ñuy tuddee Muhammadul Busiri nga xam ni man nañ ni mënuñu koo génn ci tariqa bi ndax ku ko jàngal moom Ibnu Ataa'illaah al-Iskandari sëriñam moo nekkoon Abu Hasan as-Saazili te Abu Hasan as-Saazili moo toppee donte askane nañ ko tariqa boo toppee silsilam da ngay dem ci Sultaanul Awliyaa di Cheikh Abdul Qaadir Jiili radiyallaahu anhu mu tolloon ci moom ci la muy wax ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam mu tàmbale woon Cheikh Sidi Muxtaar al-Kunti ci nafuti ci salaatu bu mu jàng sànq sharifuhum wa wadi'uhum loolu moo xew ci jotaay Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam dafni ñu magal sayyidina Muhammad rasulullah Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin yàlla na nga dolli xéewal ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sayyidi saadati salaatu min Allahi rahma sayyidi saadati wa min al-malaa'ikati istighfar sayyidi saadati wa min an-naasi du'a sayyidi saadati la ko borom xam-xam yi firee sayyidi saadati man yàlla julli ci Yonent bi yërmande ne wàcce ci moom alladhi wujida malaaka yi julli ci moom loolu lañ koy jéggalul maktubatu doomu aadama yi julli ci moom ñaan la wa malaa'ikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima maktubatu sifatuhu moo tax mu ne allahumma salli ala sayyidina muhammadin sayyidi saadati yàlla na nga wàcc xéewal na nga wàcc yërmande na nga wàcc woom ak jàmm ci sunu sang bi sayyidina muhammad sang yi alladhi wujida moom mi nga xam ne fekk nañ ko maktubatun di bind ko moom sallallahu alayhi wa sallam sifatuhu ay melokaanam wa sifatu ummatihi melokaanu xeet fi tawrati tawreet sànq dafa wax maa ngi ñëw ni jotaay boo fa demee fekk am soxla fekk fa borom kanam bu gën a leer nañ ko gis sa soxla sànq wax na ko mooy sifa bi mu wax di melokaan xeet Yonent bi alayhi salaatu wa salaam jomaay Omar ibnul Xattaab dafa benn waaye di ñëw ci Omar benn waxambaane ji daal di indi benn góor wommat ko ni ko Omar kii dafa rey sama baay Omar ni ko lu tax nga rey baayam mu ni ko sama gileem moo dugg ci toolam lekk fa mu dóor gileem gi mu dee ma ni di dóor ko ñu ne dañ koy àtte mu rey ko ak xamuñu waaye di Omar maa ngi lay ñaan sa diggante ak sa borom nga bàyyi ma dem dëkk ji waxtaan ak sama njaboot ma dellu si ngeen teg ma daan bu ngeen Omar ni ko loolu man ta nekk kan moo ñu wóor naka la ñu wóoree ba xam yow boo demee di nga ñëw wala doo ñëwaat ñun xamuñu fóota xamuñu yéen ci ko ñoo nekk ci mu leen wallahi dinaa ne mu ne kan moo koy gaaral waa ji xool ci jëmm yi gis benn kanam bu gën a leer ci jotaay ji ñu naan Abu Zarr al-Ghafari kon saxaaba rasulullah ba ñuy denc Fatima Zahra teewoon na ci Abu Zarr ni Omar man dinaa ko gaaral Omar ni ko ndax danga ko xam mu ne xaw ma mu ne ko ndax biir la ne dina ñëw wala di ñëw wala wóoru mu ni ko bu ñëwul dinañ la rey bu amee ñett fan te ñëwul yow la ñu rey mu ni ko d'accord ñu bàyyi góor bi mu dem tàggu ji njabootam tàggu soxnaam ni leen damaa rey doomu aadama dañ ma teg daan war naa rey tàggu leen ñu toog ba ñetteelu fan ba gisuñu waa ji ñu ko siin
taxaw di ko seen bay jant bi dem bay waaj a sox ci leen gis ku yére ki leen di dawal di ñëw yëkkati benn drapeau di dund ci kaw jékki-jékki li jëkk sëriñ bi mu ne Omar ñëw naa def leen ba daal Omar ne Abadar li tax nga jël ni gàddu lu diis bii nga xam ne sa bakkan xajoon na mu ne xasiitu an yuqaal dahaba al wafaa bi ahdi ragal naa ñu ni kóllëre jóge na maanaam axaafu an yuqaal dahaba al xayr ragal naa ñu wax yiw jóge na jàmm jóge na mu ne waa ji yow li tax nga dellu si te wóor na ne boo demoon ñoom xamuñu foo dëkk te it ba ngay dellu si gëm nga ni yow boo ñëwee dañ lay rey mu wax ni xasiitu an yuqaal dahaba al wafaau damaa ragal ni kóllëre jeex na defoo ci kàddu kañu tooñoon ni jéggal naa ko ñu ne tax nga jéggal mu ne ragal naa ñu wax ni yërmande jóge na ci doomu aadama moo tax mu wax la xeetam sallallahu alayhi wa sallam ak melokaanu xeetam ñu ngi ci tawreet ci tawreet والصفات مدي بالتوحيد محمد رسول الله محمد رسول الله محمد رسول الله محمد نويا جبل تخيل مجل محمد رسول الله لا تنظر ولا غريب nekkul yonent bi koo xamante ne dafa mu daaw a mel nekkul koo xam ne dafa diis kàddu moom alayhi salaam wala saxaabun yonent bi alayhi salaam du wax ñaaw téef fi laswaaq dañu dugg ci marché yi di coow di werante di moom ci xeetu Muhammad wala yajbi jëflante bu ñaaw bi sayyi'ati sayyi'at boo leen jëfee lu ñaaw ba ñu fayal ñaaw gis nga imaamul Hasan ibn Ali dafa mos a wër ci Kaaba gi wër ba ci yàgg benn waay ñëw di ko saaga ñu ko yaa def nangam wax nga lu ñaaw di ko wax lu lekk Hasan ni ko ndax danga maa xam mu ne ko wallaay xaw ndax saaga na ko saaga bu wax Hasan ni ko jéggal naa loolu am lu mu def ci xolam moom Zeynul Abidin mu ni ko ndax danga maa xam mu ne ko xaw ma rek wallahi ay nit say noon ñoo wax lu bon doo ma fay xaare ma naa lañ wax di ñaaw mu ni ko ñaata la ñaa fay mu ni ko junni dinaar mu ni ko boo ma ko waxoon ma jox la ko léegi xool leen ndax yéen na ko junni dinaar ñu xam ni jox leen ñu jox ko moom la Alquran wax ni ñooy ñi nga xamante ne jërëjëf ولا تستوي الحسنة والسيئة ادفع بالتي هي أحسن ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها ñoo ñooy xeetu Muhammad jëf ju ñaaw doo leen ko jëf mukk bañ a fayale jëf te yàlla taggeewoon na loolu saxaaba yi wal kaazimiina al-ghayz wal aafiina ani n-naas wallaahu yuhibbu al-muhsiniin nit jëf la jëf ju ñaaw nga mën koo dóoroo nga mën koo tëjoo waaye nag nga jéggalu yemoo fa nga jël sa alal jox yonent bi alayhi salaatu salaam lii mu wax nii dafa feeñ ci moom ba mu demee Taif sallallahu alayhi wa sallam woo leen ci diine ñu bañ yemuñ ñu dóor ko ay xeer boole ko jox
ba deret bi di laaj yonent bi alayhi salaatu salaam di toog jël loxoom di teg ku deret naan sama deret bu rotee ci suuf yàlla alak waa suuf yàlla jox ay malaaka ndigal ñëw kii ni ko suuf saa ngi sama loxo ni kii ni ko maa yaa montagne yow la ñuy xaar sa ndigal loo wax loolu la ñuy def ñu suuxal leen wala ñu dajale ñaari montagne yi ñu jaxase leen tàcc yonent bi lan la def dafa jéggal yemu fa mu ñaan layal leen te yàlla doon seen avocat ndax ni yàlla sama gaa yi te laa ya'lamuuna xam yemu fa mu ñaanal leen yàlla si ëllëg yàlla génn si ñoom njaboot bu baax moo tax yàlla waxoon ni yéen yónneewul leen Muhammad mi dugul ak yërmande ci wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin ba xool yeneen ci nu mu fonkee woon xeetam ak nu mu duggee woon xeetam xam ni xeetam rek la wax ummati moo tax keroog Jibriil malakul mawt ba mu ñëwee buntu néegam sallallahu alayhi wa sallam ni ko sa borom jox nañu ndigal ngir ñu jël si sa ruux yow yaay tànn te wax na ko ci xutba abdul xuyira lahu bayna baqaa'i fi dunya wa bayna liqaa'i rabbih waxtaara zaalika al-abdu liqaa'a rabbih jaam ji yàlla tànn loo ngir mu des ci àddina dund ba faw wala mu wéy boromam ko tànn ji faw ba mu ñëwee ni ko sa borom jox na la ndigal boo buggee nga dund boo buggee nga wuyu moom ko laajee lan la àjjana mel wax ko lañ fa def ak waajal dañ ko waajal lan la yonent bi wax lan la sama xeet am xel la sallallahu alayhi wa sallam lan la sama xeet lan la yàlla def sama xeet kon kooku fonk bu mu fonkoon xeetam tax na yàlla ni ko yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu la neexee jël naa sa mbirum xeet teg ko sa loxo jël naa sa mbirum xeet teg ko sa loxo loo bëgg ci ñoom mooy loo leen ñaanal loolu lay def la yàlla mu ne ko bal anta arhamu bi yow yaa ma ëpp yërmande ci ñoom parce que yonent bi xool na bopp ba mu xam ne doomu aadama la luy dikkee doomu aadama mën na koo dikkee mën na mer yooyu yëpp mën na ko dégg te yàlla loolu nekkul ci si mu ne yàlla yow yaa ma ëpp yërmande ci ñoom kon maa ngi koy bàyyi kon kenn du Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon sax si Muxtaar ci naaf ko ci dafa tagg yonent bi alayhi salaatu wa salaam dafa ci am benn salaat bu ñu wax muy allahumma salli ala man allahumma salli na nga julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam moom mi nga xamante ne waqafa al majidu inda baabihi kal abiy teddang ak kawe ak yëkkatu ak jom ak lu baax ak yërmande lépp dañoo dem foofu ci buntu kër yonent bi alayhi salaatu wa salaam ñu ci jàpp moo tax Imaamu Rawaasi waxoon ni yonent bi doon koy tuddee di ka tàggee sang yi kilifa yi di raam wala di xalangu ci kaw suuf sax nee na loolu tuuti na ci doy yonent bi alayhi salaatu wa salaam kon kenn du moom sallallahu alayhi wa sallam